donc est-ce que du seen carrière la ñuy confirmer ni tey musique bi ak religion du mën ànd la problème. waaw Didier maa ngi lay nuyu bu baax daa mbégte bokk plateau bi samay mag Youssou Buur Pascal mii nga xam ni ku ma yàgg jàppale li ci liggéey bi ñu ànd fu ne nag sama premier spectacle moom mii moo ko def ma koy remercier bu baax ci occasion bi mu ma mayaat maa ngi gërëm soxna si bu baax am nañu mbégte ma ñëw ci laaj bi dafay ñëwaat rek ak ci waxi Youssou ji musique ak religion dañoo yàgg loolu moo ñu fi jiitu tey boo delloo ci cosaan jël ku mel ni yent yàlla Daawda nga xam ni yenent bu ne bu la suñu borom yónnee ci xarnu da ngay wane sa doole ak sa kàttan ni ngay def ba ràmm sa waa jamono boo xool yenent yëpp kenn ku ci ne am na lu mu indi ci jamonoom ngir mën a sauver waa jamonoom wante yent yàlla Daawda poésie moo xewoon way sunu borom mayoon ko baat bu neex mooy way yent yàlla Daawda daan way ba sunu borom di digal picc yi ak montagne yi ne bu Daawda di way te di leen ko aw kon loolu lu yàgg la wax nañu sax borom xam-xam yi ci cosaan ni ruu doomu aadama bi ko sunu borom di dugal ci jëmmi doomu aadama dañ ko woyal ba mu soog a dugg kon histoire la dafa yàgg loolu moo wàcc ba feeñal lii feeñ tey nit ñu wax na lu am solo way mbirum yàlla la waaye xam nga nit ñi dañoo wuti ak ay tolluwaay waaye ñi xam yàlla duñu botti kenn boo gisee sunu sang bi laa ciy jël ndax moo ñu gën a jege Serigne Saliou bu Viviane Moussane ñëw mu recevoir jox ko cër bi ko yàlla jox su Youssou Moussane ñëw mu jox ko cër bi ko yàlla jox ak ci domaine boo mën a ne di ci yëngu boo ñëwee da lay jox cër bi la yàlla jox yamu ci dem na ba wax ko du ma yàq àddina du ma def lu yàq àddina ànd naag ñëpp loolu la sëñ Saliou wax waaw ànd naag ñëpp kooku daa xam dogal yi suñu borom di dogal ci àddina dafa xam yàlla ni mu bindee àddina ak ni mu ko organisé moo tax du ca gotti dara waaye comme l'islam dañu ko wodd dañu ko taaral ndax yàlla rek a taaru diine ak religion ànd nañu waaye fi ñu tàqalikoo mooy kii wax te li muy wax jariñul doomu aadama kon am na fu ñu tàqalikoo fi ñu tàqalikoo mooy boo demee bay wax te waxatoo lu jariñ mën nga noppi waaye li fekk yaa ngi wax nit ki mu koy jariñoo ci diggam ak boppam wala diggam ak boromam ci njariñ bi la ci njariñ bi la foofu la ñu àndee ndax tey boo gisee boo mënee ñëw ba ci weeru koor pause parce que la ngay wax la mais bu doon la ngay wax luy jariñ nga boo ñëwee weeru koor doo pause loolu am na solo liggéey bi moo mel mais buur musique dafa am lu ko composé bañ na musique ay paroles la ay mélodie ay instrument ndax maanaam instrument yi moo tax ñu naan musique wala parole yi parce que moom moo ma inspiré ci question bi ndax li mu wax dafa am solo njariñ lee tax bu weeru koor jotee nga war a pause wala doo pause kon léegi dama bëgg nga defal ma différence musique tojal ma musique laa dañ xam ndax musique instrument rek la wala ay parole rek la wala nu mu demee buur waaw jërëjëf Fass maa ngi nuyu ñoo bokk jotaay yëpp di si njëkkee Youssou sama xarit ñu yàgg lool depuis Europe bon ni ma ko xamee rek benn Youssou bi ñu gis à chaque fois ci koo xamante ni musique amal na ko njukkal parce que def na ci lu bëree bëri puus na ci ñu bëree bëri di nuyu Mouhamed Niang nga xamante ni moom soppe la fans la ndax ki may àndal moom ñu ngi nii du ma wax fen danaan Mouhamed ay
ay wayam bokk na ci li may déglu di ci taataan. dëgg la. ndax ñoom ñi ay écrivain la. di nuyu Kals nga xamante ni moom c'est un frère c'est un ami mais c'est un jumeau. di nuyu soxna si di nuyu yow Pass nit ku baax di wax ni yoon bi nga jàpp tamit yàlla na si yàlla jàppale. amiin. Pass musique Youssou wax na ko léegi il faut que ñu delloowaat suñu xel ci ginnaaw li ñu delloowaatee suñu xel ci ginnaaw mooy ñii musique ay jullit lañu bu ñu fàtte loolu Youssou lu mu wax lu am solo la pourquoi weeru koor bi ñëwee rek ñu daal di ne weeru koor ak artistes yi mais artistes yi boo leen fekkee bu ñuy musique nga fekk leen seen kër yi dootoo wax kii waykat bi la. laay dëgg la. waykat bi yaa ngi koy waxee ci bu solee tëni bi. taxaw 2 heures de concert yi muy def. mais boo ko fekkee ci këram jullit bi ngay gis. kuy jaamu yàlla. kuy def lu baax kuy génne asaka kuy def social loolay jullit. ku yor xol bu laal. instrument ak parolier kenn mënta dem bàyyi sa morom. parce que tey da ngay dégg ba taay ñun la tey Mouhamed Niang li muy wax mën na neex lool. mais boo ci boole woon léegi benn instrument mu intéressé keneen. ndax nit ku nekk ak li lay yëkkati ci musique. da nga gis koo xamante ni dana ñëw nga yaakaar ni artiste bi ko yëkkati fekk na boobu kenn ko yëkkati mooy clavier bi la muy wax. kii ne sonorisation yi may dégg kii ne mélodie yi may dégg mais kenn ki ne paroles yi artiste bi di woy comme li Mouhamed Niang di wax moo ma ñor kon musique dafa doon loo xamante ni ñun Sénégal nag dañu am problème ak musique ñun waa Sénégal. parce que dem nañ ba def jàppee waykat yi noonu la ko gars yi di waxee sax. diaboliser leen. diaboliser leen. voilà diaboliser leen wala ñu marginaliser leen. parce que yenn saa yi sax nga jug dem ci xew religieux nga gis ab waykat ñu daal di ne waa jamono yi ñëw nañu. te pourtant waykat boobu boo ko bu ñu génnee ci way ba muy def. la muy def ci diine di may wax maa ngi koy wax un jour na leen pourtant de waykat yi boo leen fekkee li ñuy jënd ci ordonnance boo leen fekkee li ñuy dimbali ci néew gi doole boo leen fekkee li ñuy def ci social amaana ak li jóge ci diine am ci ndomba tànk sax def loolu te loolu amul jaamu yàlla bu ko gën a rëy weeru koor nag buñ ci excès soo déggee li Mouhamed Niang wax ci benn côté dinaa ko nangu mais ci benn côté dinaa ñëw tuuti ci lu mu wax parce que ku nga xam ne dañ ne diine ak jamono waykat yi li ngay wax dañ koy dégg pour nit ñi jariñu ci mais du fépp weeru koor bu excès dafa am ñoo xamante ne bañ sax dañ naan ñoom seen traite ñëw na muy ñoom ñi nga xamante ni dañoo nekk ci diine gi ndax da ngay xool sax ba ci comportement nit ñi sax weeru koor bu jotee day changé ba ci comportement jigéen ñi bu ñu tëjee boîte yi tëj lépp te boo demee boo xale jigéen bu ci sol waxee ci lan ngay dem ci ay cant ci lan ngay dem ci ay jàng kon weer boobu weer la boo xamante ni ñun ñëpp ko bokk mais teewul que ni les paroliers nekk au devant parce que li ngay wax moom buy jariñ day jariñ rek li ngay wax buy jariñ day jariñ rek noonu daal laa ko gisee ci benn côté ma ànd ceeb moom nag parce que nag ndeysaan li suñu papa ji waxoon waaye bu diglewul yeetewul dontul ay waay ay naxaate la est-ce que xam nga ay waykat yu bari ci ñii la ñuy inspiré woo xam nga loolu boo wut ay écrivain dëgg da nga dem ci waykatu caan boo wut ay waykat waaye buur ci ñoom it ci ñoom it am na ñuy inspiré wu ci Papa Thione waaw mais xam nga Papa Thione ak ci ñëpp ak ci ñeneen sax waaw mais xam nga Youssou Papa Thione parolier la Papa Thione jàppee ma ko waykat kooku parolier la yaa ngi dégg parce que Papa Thione dama ne la Papa Thione du waykat yi kese de Papa Thione ku fi nekk ci Sénégal yaa ngi inspiré wu ci moom waxtaankat yi sax waaw kay ba si waxtaankat yi parolier la loolu laa la mën a wax Pascal ci diggante musique ak parole musique ak parole kenn mënu cee dem bàyyi sa morom gis nga chaque jour nga gis artiste bu nekk waykat bi nekk ca kanam la muy wax kenn dégg ko mais musique ba muy musique instrumentale bi mélodie yi la nit ñi bëgg ba fu ñu toll di ko déglu te yenn saa yi gis artiste boo xamante ne la muy way parole ya muy way kenn mënul wax nu mu toll waaye la muy musique la kenn xamul lu mu doon ba doo ko mën a déglu. merci Kals mais est-ce que xam benn affaire du musique moo pose dëkk bi moo pose. Il y a des artistes qui sont en tournée te ñu ngi ci weeru koor.
ah Youssou Ndour ba mu jógee tournée yàgg. waaw yàlla. man def naa tournée weeru koor ba tàyyi. dëgg la. te damay woor. léeg-léeg heure ndogu ci scène bi la may fekk. benn pause laay jël dog sama koor àggali spectacle bi ba mu pare may soog a lekk mais mooy li ma wax. aada Sénégal ñoo baaxoo koor yëf yi dafa war a sedd. Sénégal ñoo bindoo noonu. ñiy liggéey sax dañuy wax. ñiy liggéey sax dañuy wàññi. dañuy teel a wàcc. activités yi day changer. rythme de vie bi dafay changer automatiquement. donc loolu ça n'a rien à voir ak musique. mais bu njëkk est-ce que xam nga dara weeru koor mooy moment bu gën a important ci artiste bi pour mu liggéey. waaw. bu njëkk. waaw 5 jours avant Korité kaset doon génn. doon génn effectivement. ñoom ñëpp dañ doon nekk. maa ngi fàttaliku date bi bu Youssou Ndour weeru koor la génn. dëgg la. te li am solo mooy dafay wane ne rek diine ji ñor na bu baax loolu rek lay wane te li Mouhamed wax léegi ki ñu yonent est-ce que xam nga ne ku njëkk a way yonent la ci àdduna maa la wax lii. ah bon. yàlla dafa kéemaane kars maam Aadama ak Awa ay séex lañ daan am maam Awa ëmb bu mu mës a ëmb ay séex la benn góor benn jigéen ñaar ñii juddoondoo bu ñu màggee dañ leen di booleeg ñaar ñi la ñu croisé ñu juddoondoo daal bokk ëmb ñoom du ñu sëy looloo doon loi bi ñu dem ba benn bis am ci séex boo xam ne séexam la bëgg moom ñu ne ko déedéet lii du loi bi ka nga war a sëy la ngele ñu ne kii nobbu ma ko kii laa nopp ñu ne ko duñ la ko may mu dikkal ko naxar muy wéet du jooy Mouhamed jooy lu ci topp dégg woy boo gisee woy ya mujj ca esclave ya ne woon Amérique jooy la ñuy tàmbale bu ñu jooyee ba loof amatuñ doole ñu soppi ko ay woy moo tax ñu mujj doon woykat yi wër àdduna kooku jëkk woy ci àdduna donc moo tax ma ne la fan la woy di jugee c'est très important.